asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay soxna si. ñu ngi lay maa ngi tudd Maodo Lamine di sant Seck. waaw Fallou sama xarit la ñoo foondoo ñoo nekkandoo ak xale fi waaw foondoo lu yàgg sax depuis longtemps wax dëgg yàlla sama doomu nday la ma xamal ko lu bëri aussi waaw ñu sekkoon lu bëri tamit relation yu bëri ma xam si moom baax ak jom ak fulla waaw jom ji ma musa gën a xam si moom sax muy daawul musa def boppam sëmër quoi wala muy nang nekk nit koo xam ni day jommale boppam ay ñàkk fayda taxawaalu mbedd ak yooyu wax dëgg yàlla te lépp lu baax loo xam ni ne li koñ bi daan naka def rek daan na ci wane boppam waaw muy wàllum jàppale nit muy wàllum tey ji suñ booy ku ci am tey ji ak situation wàllum dem di ratal kii tëlibeeg yooyu yëpp billaahi daf doon taxaw bu baax a baax ba même suñ gaan bi rek amoon combat daf see taxaw bu baax jiite affaire bi rato yeeg yëpp moo ko ëndee Fallou mu nekk sama doomu nday ba tey ji usine am na temps dëgëree woon mooy liggéey usine Total waaw usine bu métti usine gaz bu métti boo xam ni chaque semaine dañuy fay 700 lii kii chaque semaine dañuy fay 17000 wala ay 15000 yooyu man bu ma si bàyyi man moom moo ñëwoon expliqué ma waaw ne instant bi nii affaire daa xaw a taxaw ma boolekaat foofu maa ko yóbbu ba ci usine bi gunge ko mu def visite contre visite ma jël samay sécurité yi ma yoroon jox ko at placard bu ma yoroon jox ko at samay tëni ma jox ko pour mu liggéeyee foofu waaw yàlla def nag muy liggéey ma boolekaat samay gars yi ma doon fréquenté foofu yëpp yàlla def muy liggéey ba foofu tar na trop nag wax dëgg yàlla foofu moom boo fa doon liggéey boo wàccee sax yow doo def dara lu dul tëdd nelaw ba mu tar ma ne ko comme que instant yi fii daa tar da nga ciy jéem a jàpp tamit ba am dara ba feneen ba am feneen quoi yaa ngi dégg après léegi mu ci la ko jàppee foofu ba am beneen usine bu muy liggéey par guddi ci la fa nekkee di liggéey waaw yàlla def nag muy liggéey di liggéey ba ndogal bi yàlla teg ko waaw te yàlla bu lay teg ndogal yaakaar naa tey ji day xool ndax foo toll si moom ndax jaam la ñuy teg ku yàlla bëgg quoi at ku yàlla di jàngal àdduna moom lay teg nattu te tey ji natt bi man ma gis ci Fallou yaakaar naa da ngay gën a def Fallou waaye du ko gën a xañ wala mu gën kaa yàqal. ni police dañ koy bàyyee wala buy taxaw tribunal ñu koy bàyyi ñun ñëpp loolu lañ yaakaaroon te fan yooyu tamit dafa tombé woon Covid bi moo tax lu bëri mënuñu tuse woon dox ba moom sax bañ na ko ba buñ koy wax sax naan ko lii faw ñuy yéegal ko nit ñeeg yooyu danaan garaawul lii lu ndaw la rek ndax dañ ma xaa jiiñ te bu may taxaw ñu may bàyyi ndax bu ma taxawee rek dëgg bi yëpp dina feeñ alors que loolu mu doon wax noonu tey ji yàlla dogal ay mystique am seeg ay yu ñàkk yoo xam ni doo comprendre ndax nit moom bu la bëggee sosal da ngay jaral mu defal lu nekk pour moom mu am ndam waaw te nit moom ku jël décision tëj nit dina jël si décision tey dem si sëriñ pour loolu antu mais yàlla nii la ko bëggee nag mais ñu ngi ciy sant yàlla baax a baax dëgg la nag jug bi yéex na mais ñu ngi ñaan yàlla génnee ko fee mu nekk waaw fay ko xolam nag ndax ku xool lii nii xam ni lii nii booy wax sax da nga naan c'est la première fois tey jii détourné bu mel nii quoi nga nekk ci kaso bi mel ni yow yaa nekk ci biti wala mel ni yow yaa xewle di woote am na ñoo xam ñu ngi ci biti mais mënuñoo xewle ba woo 4 personnes wuyu leen wala 5 personnes wuyu leen yow nga nekk ci biir prison yow doo woote sax nit ñi di la wuyu si kon loolu yaakaar naa liggéey nday la at sa jom at sa fulla at sa yëg-yëg ci nit ñi man noonu laa ko gisee ndax bëri na ñoo xam borom xaalis yoo xam ni balaa ñuy dajale 15 personnes dinañ ñàkk benn 300000 wala dinañ ñàkk benn 400000 pour dajale 15 personnes wala 16 personnes kon sagam Fallou lii nii ku ko gis war na xam ni Fallou jëwul nit ñi lu ñaaw quoi kon ba nit ñi di ko fayee dara wala di ko fayee dumu yoog yooyu waaw kon nag lenn rek laay ñaan muy justice na xam lu ko war diggante moo détourné di si def liggéeyam bu baax a baax ndax Fallou deful te ku ma tegaloon kaamil man sama jëm bopp ma xam ni Fallou ma waat si yàlla ni Fallou deful lii ndax Fallou man ak moom yàgg nañoo génn moom gis naa booyam xam naa ay booyam yi mu doon génn rek ñu si bëri xam naa leen waaw man ak moom amoon nañ ay link yoo xam ni daan nañ ko dox waaw kon am na yoo xam ni jomb na ko te boo xoolee lii maire bi sosal ko nii dinañ xam ni lii nii ku am expérience du ko def. ku wérul sax yaakaar naa boo ko jàppee dof sax boo ko jàppee si benn affaire dóor ko yat ne ko lii nii bu mu amati beneen yoon balaa mu kaay def dina xalaat
saxantubalaat nag nit koo xam ni am na lu muy bañ am na lu mu jomm yaakaar naa booy yaa ngi jigéen yaa ngi fi ne gaañaaral kenn teewu ko si Fallou façon jigéen bu nekk da ko doon seet waaw te yooyu yëpp dawul woon yaramam kon nag yaakaar naa buñ ko jiiñee xale bu ndaw bi ni moo ko def bëgg kaa andil ay colomotif yoo xam ni ay soccu la ay baaraam jël décision xoos xanaa nit ki kay boo demee ba xam ni xale bi munoo am ci moom plaisir xanaa nga nekk nit nga am conscience tranquille doo jël sa wee di ko xoos wala ngay jël sa dara di ko def amul sens koo xam ni moom sekkulul dara ci suuf fii bu ñëwee day yéeg ci kaw tëdd dallu loolu la fa am du fi lekkee du fi naanee kon kooku leneen loo ko sas leneen loo ko teg yaa ngi koy tooñ yaa ngi koy tuumaal te tamit yaakaar naa keroog yaamal xiyam képp ku ko dul xalaat sa diggante nit lu si mun di am na ngay assumer seen responsabilité ndax àdduna dafa gudd tànk quoi waaw muy ci kër yeeg yëpp léegi da ngay gis nit di firi sax di dox nii di ruube di kaf di ree yaa ngi dégg mais lu muy dund seen kër moom rek a xam billaahi dafa metti trop dañ ne Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni léeg-léeg mun nga toog waxtaan kaf ree mais boo leen wanantee ginnaaw kenn ku nekk di diaboliser sa morom di wut noo gënee sa morom te loolu amul sens te loolu nag moo xew ci kër yi Fallou bu musaana nekk ñun barki alxuraan kër da ngay yaakaar ni amul benn problème bu muy dund seen kër fekk loolu yëpp gëm yàlla moo koy def ndax suñ borom bu la bëggee xam ni carrément jaam ci jaamam nga bokk bu la tegee nat dalay xool ndax yow nan nga koy dundee moo tax mu daganal xaru yaakaar naa ndax mu ngi mel ni xaru tey jii ñàkk gëm ni yàlla moo la teg lii wala ñàkk gëm ni yàlla lii mu la teg munu kaa dindi moo tax ngay jéem di xaroog yooyu yëpp ñàkk wóolu la mais Fall dafa am benn gëm yàlla boo xam ni ngëm-ngëm boo xam ni mu ngi si moom waaw dañ ko gis si moom bu baax a baax a baax. joxe bon exemple si moom da kaa jaaral si ay métti jaarale ko si ay bànneex ay yor ay kër di puuga réew jaarale ko si lenn si ay xat-xat la ko jaarale ba mujj gi ba mu am lii mu am te tey mbooloo bu mu am at tey ji njaboot ju mu am yëpp si tey ci ay naqar at ay ngëm-ngëm la ko amee mais amee wu ko tey ji si bànneex wala ay puugare affaire yooyu kon Fallou yaakaar naa bu ko lii dalee yaakaar naa sant yàlla la quoi ndax tey ji lii mu ngi ko dal mais am na ñu gën a firi ñoo xam ñu ngi si biti ndax am na ñoo xam ñu fi bàyyi sant yàlla quoi waxee ma ko nag dara mais am bàyyi na fi ay nit yoo xam ne nii tey ji moom tëdd na 5 ans mais nit ñooñ mu fi bàyyi tey ji mënuñoo jëndal sax seen bopp tey ji yére wala jëndal seen bopp tubéy wala am liggéey bu baax chaque jour ñu ngi xëy bu ñu amee benn 2500 lekkaat ko faji jox seen yaay toog yaakaar naa moom mu bàyyi leen fi dem tëdd kaso te yóbbuluñ ko dara loolu rek sant yàlla la kon nag di ñaan yàlla tey jii lépp lu si état mun ak lu si nit ñi mun ñu jàpp si bàyyi doomu jàmbur mu génn quoi génn si jàmbur ndax gëm naa ne deful waxul te am na loo xam ne tamit buñ ko naree def Fallou wala ñu topp tamit yaakaar naa yenn business yi ba bañ a taxaw si Fallou mu génn loolu day indi yeneen lëj-lëj quoi waaw lépp luñ ci mën a def Fallou génn moo ëpp importance tey jii bu ñu woowoon àdduna yëpp ñëpp di ko publier ñëpp di si wax te Fallou génnul tamit amul sens waaw ndax tey jii xaalis day jeex am day jeex ndax tey jii Fallou bu ñu ko dajale woon tey jii benn 30 millions te génnul mun na ko dundee di ko dundee ba mu jeexaat mun na ko dundee si kaso bi di ko dundee ba mu jeexaat waaw mu gën a toog foofu gën a souffrir waaw te loolu amul sens te Sénégalais moo nekk loo xam day fàtte tey jii dañuy jël benn affaire tey jii ñun ñëpp jëlandoo ko ba affaire bi def viral ñu xëy suba beneen kaa xewaat ñëpp fàtteendoo ko te ñun tamit nañuy sóor lool sûrement ñun ñii tamit encadré ko foofu ñu sóor lool bu baax a baax xam ni tamit leneen ak leneen mun na xew beneen cas mun na xew ñëpp fixé aussi te buñ ko fixé tamit moom mun na handicapé wala mu feebul waaw loolu nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax di ñaan képp ku si mun a taxaw mu jàppale ñu si Fallou mi ba mu génn ba mun a dox ay soxlaam ak ay besoin ñun loolu lañ gën a soxla moom lañ gën a soxla tamit ka dem fii di wax ay marche fii jàppal fii bàyyil fii loolu yëpp yaakaar naa affaire bi yegg na fu mu war a yegg léegi nag lenn rek a si des muy jëf te jëf boobu gisaguñ ko 100% gis naa nit ñi nag ñu ngi si def seen lépp loo xam ne nii mu ngi rafet quoi at di ko jàppale mais jëf muy exploité mission bi mooy lii nii Fall ñu ko tëj ci kaso bi caabi féete ko ginnaaw ñu fexe ba dindi ko si waaw te lu ko si dindi nag jëf la quoi mais tamit nekkul wax kase ndax wax tamit day ànd ak jëf waaw jëf ji mooy tey ji justice def liggéeyam appel bi tamit ñu jàppaleñ si yaa ngi dégg ba mu taxaw ñëpp xam ni deful quoi ñëpp xam ni deful tooñ sax dem taxawat ñu ne ñu libéré ko jël kuñ tooñ tëj ci kaso bi ndax man yàgg naa dem ay tribunal di seetaan da ngay gis léeg-léeg nit koo xam ne nii moom mooy dem porte plainte te moom la ñu mujjee tëj da ngay gis tey jii nit koo xam ne dañuy jaay day jënd terrain ñu jaay ko terrain jaay ko keneen bu ñu demee kooku ñu jaay terrain bi
yow client mu ku la jaay terrain bi day taxaw yow mu jaay terrain bi nga perdre kon lépp am na moo tax ñu ne la justice nañ jàppale def liggéeyam libéré Fall mi ñu xam ne deful dara waaw loolu rek lañ moo ñu gën a ñor quoi buñ paree nag leneen lu ko nit ñi di gën a jàppale ndax nit ki tamit dimbal da ciy fekk loxoy borom tey jii ngay dimbal ni te mënu kaa jariñoo tamit amul sens waaw loolu nag dañ cee war a bàyyi xel bu baax te ñun ñu ko war a gën a mën a bàyyi xel mooy ñun nga xam ne ñun ñoo ko war a mën a jàppale si yenn yi moom mënul boppam dara ñun ñoo ci mënul suñu bopp dara ñun ñoo ko war a jàppale si côté boobu yëpp di ñaan yàlla tamit yéen ñi tamit ngeen gën cee jàpp ndax tamit yéen a ngi def liggéey bu am solo ndax li ngeen tas tamit mooy tax tamit borom doole jot si keneen ak keneen ku si war a mun a jot ku si war a mun a jàpp jot si kon yaakaar naa lii tamit lu am solo la mais tamit lu ci mun a jàppale ba tamit juste def liggéeyam atte dossier yi si dëgg ba Fall mën a génn tamit ñu defal ñu ko quoi jàppaleñ si bu baax a baax a baax loolu moom wax dëgg yàlla am naa si yéene te tamit am naa si loolu la xam ne moom laa bëggoon wax waaw muy Fallu génn tamit ni ñu libéré Fallu ma bàyyi ko mu génn ak jàmm incha allahu rabbi loolu moom wax dëgg yàlla buñ ñu ko defalee rek wàccoon ñun quoi wax dëgg yàlla waaw loolu moom ko waaw di la jaajëfal bu baax a baax ya tamit yow moom borom si waaw ok